dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. L'Observateur juróomi bombuy tàng jër yu ne ci loxol pôle judiciaire financier la xëy yeggeeñu yéenekaay bi ne loolaa nga soxal référé Cour des comptes ñeel tolluwaay réew mi ci wàllu koom diggante 2019 ak 2024 journal bi xamal ñu ne téeméeri milliards ak fukk ak ñeent yu teg ñeenti téeméeri million bu sukuk Sogepa maanaam bor bu Sogepa leboon yéenekaay bi ne amul benn traçabilité maanaam gisuñu ko fenn yéenekaay ba ne compte ba ñu ubbi woon ngir booba leb xaalis bu ñu leb dugg ci amul benn dossier maanaam amul benn këyit buy wone ubbiteg booba leb compte journal bi ne ordre de virement yi ñu gisit ministre des finances signé wu ko yéenekaay bi ne lu soxal dépôt à terme yi ñu natt ci téeméeri milliards ak ñeent fukk ak benn yu teg juróom-ñett fukki million ak juróom-ñaar kenn versé wu ko ca trésor journal ba ne yemu ca ndax it am na bor yu ñu lebee ca bitim réew muy emprunt international bu nu def ci business IB banque Togo ak IB banque Burkina ak reliquat juróom-ñett fukki milliards bu teg ñeent fukki million ak benn ak weccit yéenekaay ba ne loola it kenn gisu ko ci livre trésor certificat nominatif d'obligation yéenekaay bi ne natt nañu ci lu toll juróomi téeméeri milliards ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn loola soxal Lansar Autochiar la yéenekaay bi ne yenn ca yooyale certificat yi ña ngi ko xaatim gannaaw élection présidentielle bi amoon ñaar fukki fan ak ñeent weeru mars convention de subvention yu ñu natt ci milliards yu bari yéenekaay bi ne état bu Sénégal mi ngi ko sekkoon ak société di Delmon Oil and Gas Imolan Motor Lansar Computerland Carrefour Automobile ak Sored Mine et Sal waxtu woowa Libération naan ñu Nestlé Suisse moom fisc daf koo jàpp loxo ci poste journal bi ne waaye ba tey xeex booba muy xeex ak waa fisc ma ngay wéy ca tribunal bu Ndakaaru journal bi ne la waral coow la mooy redressement fiscal gannaaw contrôle bu nu def waa impôt dañoo waxoon ne Nestlé mooma war naa fay benn milliard bu teg juróom-ñeenti téeméeri million ak juróom fukk ak juróom benn mu jëm ci l'impôt gu mu ameel Sénégal waaye itam ndàmpaay yi journal bi ne gannaaw ba Nestlé wonee ñàkk àndam ci booba lépp xayma nag ca la tribunal bu Ndakaaru santaaneb expertise maanaam ñu saytu ko dossier bi yéene kaay bi ne ñi ngi ko doon càmbar ñaar fukki fan ak juróom benn weeru avril bii nu génn René Capain Bassène mi yaakaaroon génn kaso ndax pourvoi en cassation gi mu defoon te loola mujjee naax saay Libération ne ma nga ca grève de la faim gëmu sumb ba tey loola sax journal ba ne tàmbali na caa ami jafe-jafe ndax loof na ba nu yóbbu ko ca pavillon spécial Le Quotidien gis René Capain Bassène mooma ci li mu tuddee jet noir journal bi ne Cour suprême gannaaw ba mu suulee yaakaar gi mu amoon moom René Capain Bassène ci génn kaso taskatu xibaar bi ca la daal di soobu ci xiifal gu métte métti journalu Madiambal Diagne bi yëgal ñu it ne kooka ñu tuumaal ci mbiram boo fa bayot ma nga ca pavillon spécial ndax sonn gu mu sonn ci géréw xiifal googa ay géréw ku maytuwul dana amaat doonte nguur gi xaatim na pacte de stabilité sociale ak syndicat yu bari l'info moo ni waxee yëgal ñu ne FGTSB bi mbaaloo jaacaam jiite yokku na listub ñi wone seen ñàkk ànd ci boobale pacte de stabilité sociale ñu ni soxalu leen laas ne du ñoom rek ndax waa G7 it xotti nañu tareet boobale pacte de stabilité sociale ne nguur gi daf koo xaatim ci yàkkamti gu rëy ndax seeni jafe-jafe ña ngay xamle ne kenn sóoraalewu ko ca boobale pacte de stabilité sociale kon gisuñu ca seen bopp ñu des ca boobale yéenekaay bu nu yeggee ay diggéey premier ministre Ousmane Sonko ca Daaka Medina Gounass journal bi ne démb la fa demoon teewali président de la république moom premier ministre nag mu xamle ne ci budget 2026 bii di ñëw jagleel nañu ci ligne de crédit diine ji point actu di nu yeggee message bu président Bassirou Diomaye Faye ba Ousmane Sonko yóbbu woon ca Daaka bu Medina Gounass mu ne état bi lépp lu ko waroon ci xew-xew booba def na ko mu ne it président de la république joxe nay instruction maanaam ay cantaane ngir lépp luy soxlay Medina Gounass ñu saafara ko xalif bu Medina Gounass nag yéenekaay bi ne rafetlu na taxawaayu état ci xew-xewu diine booba di Daaka giñ doon tëj démb dialogue national bi ñu war a ubbi ñaar fukki fan ak juróom-ñett weeru mais te mu yemook reddition des comptes bi Vox Populi moom la yittewoo jamono jooja journal bi tuddee ko contexte politique explosif yéenekaay bi ne topp gi ñuy def ñenn ñi ci kanamu yoon nag tax na bokk genn wàllu opposition bi ca boobale dialogue desee leer waaye professeur Serigne Thiam mi jàngale science politique ak juridique ca Vox Populi ma nga naan bu jaawale wàllu yoon ak wàllu politique ak li askan wi soxla nee na Sénégal ci boppam moo soxla dialogue booba di waxtaan wi war a dox diggante way politique yi ak ñépp ñi sekk réew mi waaye teewut Moussa Sarr mi yor kàddu LD ma nga naan dialogue bi jamono ji muy am du ji gën ngir sérénité maanaam dal gi ñuy séenu ci réew mi Jeune Afrique mu mel ni ku bëgg a naax saayal daluk Sénégal yor bi ca moom la xëy yéenekaay booba yeggee ñu keteme gi nu ko yàq gannaaw li mu xamle ci Cour des comptes muy wuute gi mu ne am na ca ña ko sekk gannaaw rapport bi nu def ak jihadiste yi mu ne teg nañu gët Sénégal di ko bëgg a song ba daan li ñu naan criminalité organisée Jean Baptiste Tine ministre de
l'intérieur et de la sécurité publique ca Libération ma nga naan Sénégal farata la ko def te sax bokk na ci priorité gouvernement bi. xeex criminalité organisée googa Vox Populi ne état bu Sénégal naru caaw wéet ndax Ngouda Fall Kane mi fi jiite woon CENTIF nekkoon fi itam inspecteur général d'état taxawal na ONG boo xam ne ca loola lay yëngu muy ACA alliance contre le crime organisé en Afrique. booba lépp journal yéggee ñu it kàdduy Ngouda Fall Kane ci reddition des comptes gi am maanaam ñi ñu dénkoon di leen laaj alalu réew mi nu ko yore woon. journal ba na wone na ca yaakaaram waaye di fàttali ne booba lépp reddition des comptes dañu ko war a def rek mu tegu ci yoon leneen waru ca arax luubal géeg tëgg wëndeel géeg njuuj njaaj gi. Ngouda Fall Kane ca booba lépp journal ma ngay xamle ne bokk na fa mu gën a fësee ci administration yi. ñu des ak booba lépp yéenekaay bu ñuy xamal ne fukki entreprise de presse ak ñaar maanaam këru tasukaay xibaar danañu joti financement ci ADPM ngir suqaliku. waaye ca tribune ak yeneen yéenekaay sedeb sa ngay indi leeral di ŋàññ it ministre de la communication Aliou Sall mi bëggoon a def yëf yi yëfi boppam di gëmloo nit ñi ne financement yooya état bu Sénégal a ko defal entreprise de presse yi maanaam këru tasukaay xibaar yi sedeb sa ne demeewut noona. Mamadou Ibra Kane ne lii ba nu koy sumb Aliou Sall nekk gut ministre te it xaalis booba du xaalisu Sénégal xaalisu banque mondiale ak yeneeni fonds yoo xam ne dañu koo jagleel ay këru liggéeyukaay. ñu des ak booba lépp yéenekaay bu mel ni ku naan Ousmane Sonko gouvernement am liggéeyu ndax nee nañu jamono jañuy seetaan match basketball ca Dakar Arena askan waa ngay faatu ca Vélingara. yéenekaay bi waxee noona ci accident bi am keroog ca Vélingara te ñaari élève ñàkk ci seen bakkan gannaaw ba seen bus mbëkkanteekub camion. Vox Populi ne accident booba nag ba mu amee Moustapha Guirassy di ministre de l'éducation nationale dem na ca bërëb ba. ca l'info moom Moustapha Guirassy muy naqarlu loola xew boole ci di ŋàññ li mu tuddee irresponsabilité. l'info mooma it yëgal ñu ne FRDS ma ngay ŋàññ nguurug Jomaay ca bitim réew boole ci di ko jébaane. journal ba ne vilipande nanu leen ca Genève. laas ne moom kay ab mémorandum la ñu jébbal au commissariat aux droits de l'homme ñaawlu li nu jàpp ne na saxal démocratie la ak yelleefu doomu aadama gi nguurug Pastef nekkee ci réew mi. réew mi quotidien moom waxtu woowa naan ñu président Bassirou Diomaye Faye daa demoon ca cérémonie prestation de serment bu président Nguema bu Gabon waaye yéenekaay bi ne moom Diomaye moo mujjee doon star bi ndax heure bu nu ko wonee ca écran ya askan wa dañuy tàccu yuuxoo alunti nit di tàccu Diomaye ak Sonko naan leen leader planétaire yi ñuy toppandoo ngeen maanaam àddina bépp leen di bàyyi xel te di leen roy. l'info yi delsiwaat ca woowale xew-xew ne président Bassirou Diomaye Faye daa dem ca xewu président Oligui Nguema gën ko faa fës gën koo ràññeeku maanaam voler la vedette. yéenekaay bi noppi ca loola xabaar ñu ne Jéegi Jóob jóge na ca APR bàyyi na itam politique booba lépp journal ne Macky Sall ci boppam a ñàkk Amazon ak jógeb Jéegi Jóob booba ca APR moom APR parti Macky Sall bi Walf Quotidien moom la xëy yittewoo gis ko ci yoonu faatu ndax ñu baree bari ñi fay jóge gannaaw bi nu ñàkkee nguur gi. Afrique ñàkkati na yeneen financement wu Amérique di dogal bu Donald Trump jël Walf Quotidien ne loola dana tax continent bi ñàkk luy tolloog juróomi téeméeri million ak juróom fukk ak juróom ci xaalisu dollar. ñiy bokk natt ci internet bi di natt xaalis bu dul jeex léese ko ca ñoom la xëy ak tëgg wëndeel gi ñu leen di def luy nuroog teraanga gunu defal yenn ministre directeur généraux ak yenn président yi muy privilège de juridiction léese ko nga naan am na ay ndëgg sërëx ndax ñooña buñ leen àttee ca haute cour de justice ba noppi journal ba ne mënuñu dabuwaat booba lépp àtte maanaam double degré de juridiction amu fa. jox ca kàddu Aline Souaré mu cay indi leeral xamle ne yooyale arrêt amul appel amul pourvoi en cassation kuñ ca àtte jeex na ñetti àtte yu nu àtte woon ci réew mi te ku maywul ñu dellu si waat ci direct news ma nga naan mooy àtteb Omar Blondin Diop Mamadou Diack maître Babacar Seye minu faatoon. journal bi ne yii procès nag ku maywul weer wala fan yii ñu dëgmal danañu ko ubbiwaat àttewaat ko. crash Sénégal Air biñ doon àttewaat enquête ne ba tey yëf ya leerut journal ba gis ca lum tuddee ay zone d'ombre. Le Soleil waxtu woowa gis leer gu bees ci Ndakaaru Monseigneur André Gueye archevêque bu Ndakaaru mi nu samp ca booba lépp journal ak Sud Quotidien moom njiital jàngu bi ma ngay xutba tey sàkku ci ku ne nga am taxawaay wi la war ci église beeg réew mi. réew mi quotidien xabaar ñu ci wàllu tàggat yaram waxtu woowa ne mondial beach soccer bi Sénégal yegg na ca quart de finale ya point actu ne loolaa ngi am gannaaw bi ñu daanee tayiti juróom benn bal ci ñett. ASC Ville de Dakar moom Tribune Sport ne gannaaw ba ko Monastir daanee ca bool ba nuy jongante Pretoria moom du fa teg tànk. Edouard Mendy moom record mel ni ku naan ñu moo teg tànk ca championnat Asie ndax moom Edouard gannaaw ba mu àndeek équipe am ñu gañe moo it meilleur gardien. journal bi ne loolaa tax moom Edouard Mendy yëkkati nañ ko teral ko sargal ko. ñun ca loola la ñuy yem tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew.